Moustapha la Serigne Moustapha defu ko pour boppam ndax amul lu mu ciy def ci poosam mais daf koo def ngir yar penc kon nag njabootu Moustarchidine wala Moustarchidaty képp koo xam ne am na si looy yëngu li nga war a njëkk a def mooy lépp lu ma am Mourchid TV laa koy bokkale lépp lu ma bëgg a fësal Mourchid TV laa koy jaaral lépp lu ma xewle Mourchid TV laay fexe ba mu bokk ci parce que jàpp bi ma ciy jàpp mooy jàpp ci sama ndigal ak sama initiative bu kilifa waaye soofantal xam nga lu gën a bon ci penc mooy miin yàpp parce que Mourchid yomb na la bu événement jotee soxla nga ko gis ko yaa ngi bëgg sa direct di ko gis yaa ngi fekk la nekk ca gannaaw ba Mourchid mën laa jox li ngay gis dafa am leneen lu mu laaj moo tax kon njaboot gi ci la ñoom lay njëkkee ñu bàyyi waat xel Mourchid ku ci nekk loo ci defoon benn ci effort defaatal lu toll noonu ci ay effort yu ko raw defoo ko ngir Mourchid waaye da nga koo def ngir al Mourchid parce que moom la mu am yëpp def na ko ci te séntuwu ci dara kon dañ ko delloo njukkal beneen bi mooy penc mi wax naa ni penc mi Serigne Moustapha ku mu duggul sa kër directement itam indirectement yar na la ku mu jàngalul directement ngay toog ci basangam itam indirectement jàngal na la ku mu gindiwul directement nga ndax yaa ngi koy déglu yaa ngi laqatu di ko déglu di ci jariñu kon Serigne Moustapha moomu nga xam ne lu mu war lul penc def na ko kon nag penc itam nañu fexe ba Serigne Moustapha comme laaju la dara waaye loo am ji lu mu am jàpp ca wallaay xam nga damay wax ni Serigne Moustapha neex naa nekkal alaaji xam nga lu tax Serigne Moustapha neex nekkal ndax mos ngaa gis nit organiser programme ñu ne programme bi de Serigne Moustapha si ñëw waaye ba mu ñëwee moo ko yàq déedéet alaaji Serigne Moustapha bu génnee rek c'est parce que ay njabootam la dem dajeel du yàqal kenn programme am waaye suñu événement bi foo toll di ko dégg la mu jàpp ci suñu événement bi waa Serigne Moustapha nga xam ne moo nga jàpp di jàppale kon kay bu tegee dara itam delloo njukkal bi ko réew mi war a delloo njukkal yamul ci yow Mourchid mooy lépp lu Serigne Moustapha yëkkati yi dem réewu Sénégal par reconnaissance par devoir de reconnaissance dañ ko war a jàpp moo tax ñoom itam muy kuy yëngu ci domaine booy mënti yëngu kon nag collaborer ak Mourchid TV man pour man jàpp naa ni ñi naan man damaa bëgg a gis sëriñ bi damaa bëgg a jàpp ci liggéey bi damaa bëgg a collaborer ak Mourchid TV kay collaborer ak góor gi la ma ne la alaaji bu dul dara sax nag gis nga suukar balaay neex di sa suukar wax dëgg yàlla xam nga man damaa nekk koo xam ne moom damaa mën a sot man bañ naa ko ba ci wàllum liggéey sax lépp lu ma jàpp ni njaboot mën na ko balaa may xool ji feneen fu sori damay xool képp ko beesalaat jaayoonte rek la ñuy waxaat maanaam beesalaat taxawaay ak pas-pas ak ci li nga xam ni moom mooy cause bi te ñu xam ni itam Mourchid TV dafa bokk ci cause bi foofu rek la ñuy waxee waaye nag surtout préférence bi moom préférence la war a nekk yaakaar naa tubaab ni ca bitim réew waaye ñun itam ci daara ji kat lépp lu am ci daara ji war ñu koo jëggaani feneen de alaaji moom la war a di wax bay ci saw yow tànk te itamit nit ku nekk waroo toog ci branche di ko gor li am solo ba am solo mooy télé Mourchid TV comme ni ko Pape Diagne waxee képp koo xam ne yaa ngi ci daayiratu Moustarchidine wala Moustarchidaty war nga jël sa as lëf nga di ko ci bàyyi xel parce que sëriñ bi li tax mu indi ko mooy jamono ngi fi woon télé jafe woon nanu jamono ngi fi woon bu dara masaana xew ay dañ daan wut ay écran géant sëriñ bi xam ni télé bi kuréel gi mu dem wuti ko ñëw samp ko kon nag li ci des mooy rafet jamaliyaat ak kamaliyaat njaboot boo am jiite moo koy def li ñu war a def mooy am taxawaay bu baax a baax commerçant yi ay njaboot ngeen ñëw leen jàpp ci télé bi seeni annonce di leen ko indi di ko jàllale fii ci télé bi am na yeneen bonne volonté yoo xamante ne amaana ñu ngi ci yeneen entreprise yoo xam ne sax laajul publicité waaye man nga jël lu mel ni carte jox ma carte bi càmm carte yii nga xam ni télé Mourchid TV moom moo ko jël am na bu 5000 francs am na bu 1000 francs am na bu 2000 francs ñu bëgg képp kuy njaboot nga jàpp ci même bu fekkente ne amoo sax looy annoncé mais jëndal bu 1000 francs boo gisul carte bi ku la ko jaay numéro bii ñu leen di jox ci 77 283 83 83 su ngeen ci jaaree boo ci tàbbalee 1000 francs baax na bu dee 2000 baax na bu dee 5000 baax na bu dee sax 100000 baax na bu dee 500000 baax na loolu ñu ngi koy ñaan bépp njaboot beneen bi ci des mooy télé la boo xamee ni télé askan wi la tëjaluñu kenn ay porte képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi te diine ñor la réew mu defaru ñor la ubbil nañ la suñuy bunt moo xam dangaa am looy annoncé wala ci invitation wala ci ko am xel mu rafet parce que pénc xel mu rafet moo koy doxal ak xam-xam te la chaîne de valeur ci loolu rek ci lay dox lépp loo ma sa gis mu
bàyyeekoo ci Télé Mourchid TV luy jariñ penc la ak luy defar doomu aadama kon nag outil la boo xamante ni outil sénégalais yi la outil askan wi la outil la également boo xamante ni àddina bi yëpp foo mën a dem da nga koy jàpp soo ko soxlaa ci canal di nga ko jàpp support yëpp Mourchid ma nga fa kon li nga xam ni moom moo ci war a am mooy ñu jàpp ci